ndax xam nga ne Serigne Massamba moom la Serigne Touba joxoon lépp lu jëm ci yëkkati xasiida yi ak di saytu itam borom baat yu neex yi nga xam ne ñoo ko war a taxaw. ndax xam nga ne Serigne Massamba ku masaana gis sa baat neex dafa la daan jël boole la ci kuréel bi nga xam ne ñoo daan jàngal Serigne bi. ndax xam nga ne Serigne Ibrahima Fall Buuba mi nga xam ne moo jiite woon kuréel bi Serigne Massamba mi ngi ko jëlee woon ci Serigne Daaru Xasan Njaay ci biir tukki yi nga xam ne daan na ko tukki daan seeti gaa yu baax yi. ndax xam nga ne jamono jooja guddi gu jot ñoom mag ñi dañ daan yëkkati xasida yi ak di sikkar ba mel ne gàmmu saa su nekk. ndax xam nga ne kuréel bi daan jàngal sëriñ bi fukki nit ak ñaar lañu woon. bismillah ñu lim leen: sëriñ Ibrahima Fall Buuba, sëriñ Mahib Gueye, sëriñ Moussa Diagne, sëriñ Ibrahima Samb, sëriñ Cheikh Wadd, sëriñ Ale Silla, sëriñ Ousmane Sow, sëriñ Modou Kan Dia, sëriñ Mor Diop, sëriñ Alxaaji Seck, sëriñ Maam Mor Diop et sëriñ Cheikh Ndaw. ñii ñoo doonoon fukki nit ak ñaar yi nga xam ne ñoom la Serigne Massamba boole woon ci ñu daan jàngal Serigne bi xasiida ci njàngin woo xam ne njàngin wu yéeme la. ndax xam nga ne Serigne Massamba